bismillah barke borom Tuubaa ba léegi ci sunu jotaayu xare Karbala tey jii doon juróom-ñaareel bi jotaay juróom-benneelu jotaay bi ñu ngi yemoon fi nga xamee ni Xuseyn boole na ñaari armée yépp jiite leen tàkkusaan bi nu jullee tàkkusaan ba noppi nag Xuseyn ànd na ak Harb dem ci tànt la Xuseyn doon ko wan bépp lettre boo xam si jote na ko te mu jóge ko fa Harb ni ko lettre yi day xawma ñan la waaye du ñun ndax man day bokkuma ci dal ni ko man nag digalun ma xeex ak yow dañu ma digal bu ma ñëwee ma jàpp sa loxo yóbbu la ci ba ci Ibnu Ziyad Xuseyn ni ko man nag Ibnu Ziyad loolu day xalaatuma ko dee sax xama ko gënal ci la Xuseyn daldi waraat ci aw fasam waaye Harb ñoo ngi làng ak fas wi ci tànkam naan ko Xuseyn maa ngi lay dénk de bul xeex boo xeexee danañu la rey de Xuseyn ni ko dee ci dee rek nga may tiital ni ko dee day du gàcce ci koo xam ne si ba muy dee jihaat rek la ca jublu woon waaye Harb noonu la doon kare Xuseyn ba Xuseyn mujj wàcc ci aw fasam waaye demaat ci tàntam ba guddi ga jotee nag nee nañu Xuseyn nelaw na ba bopp bi lang bi mu tiitee ci ay nelaw ci la wax ni moom de daa gént ak gawar di wër naan nit ñi dee ngi dox waaye dee mi ngi ci seen ginnaaw di leen dàq Xuseyn dal ni sunu bakkan yi day lan ñuy tàgge ba ñu xëyee ca suba ga nag ci la Omar ibnu Saad agsi waaye ak 4,000 faris ndax booba xare la jëmoon ginnaaw bi ci la jot ndigalu mu bàyyi xare boobee mu jëm te daldi dem fi nga xam ne foofu la Xuseyn nekk ak Harb Ibnu Saad moom Omar moomu sàkkoon na sax ci Ibnu Ziyad ngir kat mu jéggal ko mbirum Xuseyn waaye Ibnu Ziyad ginnaaw bi da koo tëkku ni ko boo demul day yore mbir yi dinaa la folli te it ginnaaw bi dinaa la rey boo seetloo ñu baree bare ci ñi ma lay limal ñii ay doomu yu bokk ci alxasratu almubashara bil janna la ñii bokk ci alxulafaa rashidun ñii ay taabiina lan Omar mii may wax ibnu Saad mii baayam ci alxasratu almubashara bil janna la bokk mooy fukki jëm yi nga xam ne suñu borom moo leen dikk aljana ci seenu dund moo tax ibnu Saad bi mu agsee ginnaaw tàkkusaan nag ci la soogaay war dem seeti Xuseyn fekk na Xuseyn gëmmentu ba bopp bi liis waaye bi mu jubee tànt yi ci la xale yi ak soxna yi tàmbalee yuuxoo ndeysaan ci la Abbas nag daldi dem ci Xuseyn tëb daan ni dafa gént Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam maamam di ko wax naan ko yéen a ngi waajal laxas ngir jëm si ci ñun Abbas ibnu Aliyun ibnu Abu Talib agsi ne ko gaa yi de ñëw nañu nuy def mu ni ko demal nga laaj leen luy seen mbir ci la Abbas dellu si ni ko gaa yi de daa mel ni yow lañu yittewoo waxal Xuseyn génn waaye ibnu Saad xamal ko li nga xam ne moom lañ ko yónnee Xuseyn ni ko waa baax na léegi may ma ba suba ma xalaat bu baax a baax waxtaan ak samay jegeñaale ba xam lu ñuy def fekkoon na ibnu Ziyad ni woon Omar ibnu Saad na nga fexe nag ba dox seen digganteek ndox mi bu ñu naan niñ ko defee woon ca Usmaan Abbas ibnu Aliyun ibnu Abu Talib bi mu gisee soxna yi di jooyoo ak xale yi di jooy ndax maranaan ci la buur nag ni moom faw day àgg ca ndox ma root lu soxna yi naan ak tutànk yi ci anam boobu nag la wàcc liggéey ndax ci ak njàmbaareem dem na ba àgg ca ndox ma root bay ñëw waaye ndeysaan ci la ko armée bi faagaagale waaye ci guddi gi ci la Xuseyn ndeysaan dajale mbooloo mi xutba leen sant yàlla bàkk ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daldi leen di xamal nag ni leen jëmm yi ngeen di gisee man mii rek lañ yittewoo képp ku bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ba ñu xëyee nag ci suba ga ci la jàkkaarloowaat ak armée bi ndeysaan doon bisub aljuma ci yawma Ashura fukkeelu fan ci weeru tamxarit doon weeru muharram ci la Xuseyn jàkkaarloog armée bi nga xam ne nag ibnu Saad di Omar moom moo ko jiite ci la leen Xuseyn wax ju daw yaram jooje ba nga xam ni ñu bare ci armée bee jóge nañ fa ñëw farak Xuseyn di xeex ak waa armée bi loolee moom la ñuy jàngal suba ndagam soob na yàlla jërë ngeen jëf